يخوض خطي لسحاه السند هبي للحق وبود الفند. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ci bis bu mag bi ñu nekk mu nekk bis bu njëkk ci weeru muharram ci atum 1447 ñuy fàttali ne ki nga xam ne mooy xalifatul am di taifatil muridiyya di Serigne Mountakha Bassir yàlla na ko fi yàlla yàggal dafa joxe woon ndigal ci ñu dundal bis bi ci njàngum xasida mbooleem foofu murid mën a nekk rawatina nag fii nga xam ne mooy dëkkub Tuubaa bi mu mel ne nag ay fan a ngi nii mbokki murid yëpp ngi di ko doon ko wàcc di ko dundal ba ni ñuy ñëwee tey ci bis bi nga xam ne ci lañ gën a feddali dundal googu fii ci daara ji nag ñu am fi ay gan yoo xam ne dañoo ñëwoon fii ci daara yi kaamil di ko fi dundal mu nekk kuréel gi nga xam ne moom la ñuy tuddee Fawaa'idu Daarayni bindikati borom Touba mu nekk kuréel goo xam ne dañuy yëngatu ci wàllu mbindum xasida yi ñoom la ñu fas yéene séq ak nag interview bu gàtt rek ñu ngi jàkkaarloog seen jëwrin ji nga xam ne moo jiite mbokki soxna yi di soxna Ami Cheikh xam naa dañu koy jox micro bi rek mu expliquer ñu gën ñoo waxal seen kuréel gi nga xam ne mooy Fawaa'idu Daarayni dëgg-dëgg kuréel gi lan mooy ay taxawaayam. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñu ngi leen nuyu baax di leen ziar. afwan. waaw soxna si gannaaw bi nga nuyoo xam naa ni ñuy def rek mooy laaj la seen kuréel gi ci boppam muy kuréel gi nga xam ne mooy Fawaa'idu Daarayni tur yi fan la jóge ak sosu gi kañ la ak ci naka ngeen sosoo. waaw ñu ngi leen nuyuwaat baax di leen ziar di leen dalal di leen ndokkeel ci première jour bi nga xam ne mooy première muharram rawatina ci bés bu ñu màgg tey bi ñu nekk mooy journée xasida bi nga xam ne Cheikh Mouhamadoul Mountakha moo ko woote. pour tënk rek li nga xam ne moo di Fawaa'idu Daarayni bindikati borom Tuubaa kuréel la goo xam ne sosu naa boobaak léegi mi toll ci ñaari at wala ñetti at lu ko jiitu ngir tënk jaar bi nga xam ne fii la am ba sos rek mooy première journée xasida bi nga xam ne Cheikh Mouhamadoul Mountakha moom la njëkk a woote ci ak xalifaam bis boobu am mbooloo ci ab bindkat ñoo dajaloo woon daan ne sëñ bi kat dafa woote ab bis boo xam ne bisu xasida la bu ñuy dundal ay xasida te fu ñuy dundalee ay xasida nit ñi toog di ko jàng rek war nañ kaa mën a bind ndaxte mbind daa doon loo xam ne lu am solo ci yoonu murit bis boobu ci lañ bind ay nuuru daarayni yu takkoo takku ci ay mbooloo ñoo xam ne bindkat la ñu woon ci góor ginnaaw bu ñu ko bindee ba pare topp ko saytu ko ci bis boobu lañ jébbal liggéey bi nga xam ne moo di Cheikh Mouhamadoul Mountakha ci journée xasida ba mu rafetlu ko lool bëgg ci lool ndax xam na ne dafa woote ab journée xasida ñu gis ay bindkat yoo xam ne ay bindkat la ñëw ci journée boobu bind ko ci la rafetloo liggéey bu baax a baax bëgg ci lool jox leen tur bi nga xam ne moo di Fawaa'idu Daarayni bindkat yi borom Tuubaa ginnaaw boobu nag ci la mbooloo mi commencé di law ba bépp journée xasida boo xam ne Cheikh Mouhamadoul Mountakha woote na ko rek dañuy ñëw ci bis boobu jëmmal ko comme ni ñu koy jëmmale ci di ko jàng noonu lañu ko jëmmale tamit di ko bind. macha allah kon kuréel gi xam nañ ne ak sosoom mën na ñaari at bi mu sosoog léegi wala ñetti at ki leen jox seen tur bi nga xam ne mooy Fawaa'idu Daarayni mooy Cheikh Mouhamadoul Mountakha moom moo leen jox tur bi. kon bu ñu déggee bu baax kuréel gi ci wàllu mbind lay yëngatu muy mbind lu jëm ci xasida yi ndax léegi ñoom dañoo tënku rek ci bind xasida rek ak dañoo tënku itam ci bind genn xasida wala xasida yu fasantikoo la ñuy bind. waaw kuréel gi nag tënkuwul ci bind benn xasida rek ndaxte kuréel gi ay mbooloo bindkat la dajale te ku ne xam ne yoonu murit ak bind daa doon loo xam ne lu am solo la suñ gëstuwaatee ci biir a biir. mbooleem xasida Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne yaa ngi gis nit ñi di ko jàng kuréel yi nga gis nga xam ne dañuy toog di bind mbooleem bind yi ñu bind yëpp ay bind loxo la tax ku ne xam na ne léegi bind loxo moo gën a barkeel loolu maneen bind mu dul moom daanaka kuréel yu bari bu ñu toogee di bind xasida yi ñuy durus yëpp wala boog yi ñuy tiim di jàng yëpp ay bind loxo lay doon ay bindkat lañ woon yoo xam ne ñi ngi woon ci biir yoon bi nekk ci seen i daara di jàngale wala boog nekk ci seen activité waaye doon man li nga xam ne moo di bind di yëngu ci mbind xasida ak liggéey Sëriñ Tuubaa ci la mbooloo moom tamit ñëw bokkaat ci ñu mbooloo mi nga xam ne moo di Fawaa'idu Daarayni bindkat yi borom Tuubaa yi nga xam ne ay bindkat lañu woon lu jiitu ñuy am mbooloo mi nga xam ne moo di Fawaa'idu Daarayni bindkat yi borom Tuubaa yi bi nga xam ne moo lëkkale mbooleem bindkat yi nekk ci yoonu murid yëpp nekkul ne rek dañuy bind benn xasida wala boog benn journée rek moo ñuy boole dañuy amal ay programme yoo xam ne dañ cey daje di bind lu mel ne journée xasida bisu tey ji wala boog lu mel ne benn fan ci weeru safar bi nga xam ne Sëñ Amsatu Mbàkke moo joxe ndigal ci teg ko ci kilifteefu Sëriñ Jili Mbàkke mooy mi nga xam mooy kilifa mboolem Fawaa'idu Daarayni bi nekkati borom Tuubaa ñu amal benn journée boo xam ne dañ fay bind alquran ci benn bés bi
maas ko ci benn bis bi topp ko ci benn bis bi jébbal ko Sëriñ Amsa ginnaaw bu ñu ko jébbalee Sëriñ Amsa pare ci lañ ko jébbal Cheikh Mouhamadoul Mountakha mel ni kuréel gi day yëngu ci dundalaat lépp loo xam ne Sëriñ Touba bindoon na ko fi rek ci ay xasida ndaxte sëñ bi li mu bind ci ay xasida bari na waaye ku ci nekk ak fa nga nekkee rek yaa ngi góorgóorlu chaque jour di bind xasida Sëriñ Touba yi di ko yaatale waaye tamit kuréel gi nekkul ne benn bis rek moo ñuy boole ndaxte kuréel gi am na ci benn pàcc boo xam ne à chaque fois Cheikh Mouhamadoul Mountakha comme diwaan yi nga xam ne moom lay santaane di ko bindlu kuréel gi nga xam moo dafa waaye da bi nekkati borom Touba ci seen loxo la ko teg ginnaaw Hizbut Tarqiyyah yi ñoom ñooy bind diwaan yi ju bari doon ne dañ ko bind ci machine waaye dafa am bind machine am bind loxo bi nag chaque jour boo ko xoolee waa Fawaa'id Daara bi nekkati borom Touba yi ñoom ñoo ko bind waaye du góor ñi rek jigéen ñi tamit am nañ ci wàll comme diwaan bi nga xam ne moom lañ mujjee bind ni jigéen ñi tamit participé woon nañ ci diwaan boobu nga xam ne moom lañ bindoon waaw macha allah kon kuréel gi day bind xasida yi sëriñ bi xasida yëpp rek waaye seen jotaay yi ngeen di amal yi ci gën a fees wax ngeen ko lu mel ne première safar ak itam jotaay bi nga xam ne moom mooy bisu bi nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu woote muy bisu journée xasida bi ndax bis yu mel noonu day am xasida yu ngeen tànn bind ko muy genn wala da ngeen ciy tànn ay xasida yu wuute ngir bind ko. waaw bu fekkente ne bis mi daa am ay xasida yu wuute yu ñu tàmm bind ko bu fekkente ne am na ay diwaan xam nga góor ñi moom seen lim moo gën a takku limu jigéen ñi bari wuñ bu fekkente ne góor ñi nag ab diwaan lañ leen séddale bu fekkente ne góor ñi di moins ab diwaan lañ leen séddale ñoom la ñuy bind waaye bu fekkente ne jigéen ñi nga xam ne dañoo xaw a néew luñu bari wuñ lool dañoo jël ñaari xasida ngir bind ko ci bisu tay bi mu lu mel ne Mafatihul Bichri ak Matlabul Fawzayni ñi fi toog ñëpp ñenn ñi Mafatihul Bichri la ñuy bind ñi des bu ñu paree bind Matlabul Fawzayni bu ñu paree maas ko jox ko ñi nga xam ne ñooy saytu topp bi gi ñu topp ko. kon jotaay bii nga xam ne mooy bisu journée xasida bu tay bi kon ñaari xasida ngeen ciy bind muy Matlabul Fawzayni ak Mafatihul Bichri gannaaw bu ngeen ko bindee ba noppi da ngeen koy jébbal kan ngeen koy jébbal ndax da ngeen koy jébbal Cheikh Mouhamadoul Mountakha wala am na jaaruwaay bu muy jaar lu jiitu ngeen di ko jébbalee foofu. waaw comme Fawaa'id Daara bi nekkati borom Touba yi ni mu amee li nga xam ne moo di ay bindkat noonu la amee ñi nga xam ne ay duruskat lañ noonu la amee tamit ñi nga xam ne dañoo am pastef ngir bokk ci kii bi rek donte mënuñoo bind waaye tamit noonu la amee benn comité boo xam ne moo yittewoo lépp loo xam ne mooy lu ñu fi bind tey rek waa comité boobu ñoom ñoo koy saytu ñoo koy topp ñoo koy saytuwaat ba liggéey bi gën a ñoŋ ginnaaw bi dañ ko jébbal Sëriñ Amsa mi nga xam ne moo di njiital Fawaa'id Daara bi nekkati borom Touba yëpp bu ko saytoo ba pare ginnaaw bi lañ ko jébbal ki nga xam ne moo di Cheikh Mouhamadoul Mountakha. macha allah kon day mel ne mbind mu tegu ci ak nosu la ndax am na fu ngeen di doore gannaaw bi am na fu ngeen koy jaare lu jiitu muy egg ci fi nga xam ne moom mooy ki nga xam ne mooy xalifatul am di Cheikh Mouhamadoul Mountakha léegi nag kuréel gu mel nii muy kuréel goo xam ne dañuy yëngatu lu jëm ci wàllu bind xam nañ ne am na ay moyens yu mu laaj ci jumtukaay yi ngeen di jëfandikoo ndax am ngeen ay kuréel yu leen di jàppale ci jumtukaay googu wala ndax seeni moyen bopp ngeen di demee ngir jëmmal loolu beneen ku bëgg a bokk ci kuréel gi ci yan jaaruwaay lay mën a jaar ba mën cee bokk. waaw ku bëgg a bokk ci kuréel gi du ñàkk ay numéro yoo xam ne ci ngay jokku boo si jokkoo dinañ la laaj lenn loo xam ne ci sa mbind la benn nga bind Muhammadu Rasulullah boo xam ne exemplaire la ci ñuy wane ne kii mën naa bind alquran wala benn xasida gi nga xam ne moom la sëñ bi tënkee sidqu muy soona ilahi exemplaire la tamit day wane ne yow mën ngaa bind xasida ñaari xet yooyu ngay bind nga envoyé ko ci numéro yi nga xam ne moom lañ lay jox su ko defee ñu wax la lépp loo xam ne mooy charte yi nga xam ne mooy bokk ci biir mbooloo mi nga xam ne moo di Fawaa'id Daara bi nekkati borom Touba ñi ñuy jàppale ci kii bu fekkente ne kuréel gi nga xam mooy Fawaa'id Daara bi nekkati borom Touba dama naan lépp lu ñuy jëfandikoo ñun suñu infaq bopp la ñun ñoo koy dépenser suñu bopp c'est-à-dire dafa am par exemple suñu xasida bi dañ cee amoon ay sas yoo xam ne moom lañ defoon mooy képp koo xam ne yaa ngi ci di membre ci góor ñi ak jigéen ñi am na ay sas yoo xam ne doon nañ ci def doon am yitte ju kawe nag di nit ñi bari di ci joxe seen participation wala boog kii barkeel yi nga xam ne dañ koy sas góor ñi chaque année bu jot ñu ne góor ñi lii lañ leen sas bokkut ak bu am suñu xasida amee ñu ngi ñuy jaayante waaye tamit ak li nga xam ne jigéen ñi tamit loolu lañ leen sas loolu la ñuy dajale ngir mën a am jumtukaay yi nga xam ne moom la ñuy bindee muy fegg fooy xalima ak daaji yooyu yëpp ci suñu nafaqa bopp la lañ koy defee. macha allah kon kuréel gi ci ni ñu ko xamee rek ci yoonu murit ñoom ci jaayante la ñuy gën a yëngu waaye ci loolu ci laay laaj rek ne ku leen bëggoon a dimbale. koo xam ne bëgg na cee dugal loxoom munta bokk ci kuréel gi waaye bëgg na cee def dooleem wala bëgg na cee def xalaatam ci fan la mën a jaar ngir mën a jokkoo ak yéen ndax da ngeen a am bërëb bu ngeen di daje wala da ngeen a am ay numéro yoo xam ne moom ngeen di joxe ngir ku ci bëgg a jokkoo. waaw kuréel gi nag am na ay ñoo xam ne dañoo maanaam mënuñoo bind rek waaye dañuy gis ne li nga xam ne góor ñi ngi koy amal ci bind xasida ak li nga xam ne soxna yi di ko amal ci bind xasida Pastef la bu kawee boo xam ne war nañ kaa mën a gën a yaatal
di nga ci gis ay ñoo xam ne seen i tëju kaw mooy jékki-jékki ñu jël seen alal def ko ci barkeeloo ko ci ñi nga xam ne moo di bindkat yi ndaxte bind daa doon loo xam ne lu am solo la toogaay bi du bind doon na toogaay boo xam ne xëy na peut-être tàmm nañ ko duñu àggal fenn fi waaye daa doon lu am solo ndaxte durus xasida tamit ni nga ko gisee kuréel yi toog di durus ñi nga xam ne lépp loo xam ne duruskat yi moom la ñuy durus lu ñu témba di ko durus rek ñi toog fii tey ñoo ko bind suñu paree tisaare ko. jërëjëf soxna si xam naa kon dañ lay jox rek nga yëkkatil ñu kàddu gu mujj gi ak itam lan ngay sàkku ci loo xam ne ñeen a ngi koy sàkku ngir seen liggéey bi gën a ñoŋ. waaw xanaa di sàkkuwaat di wootewaat segam ñoo nekkee ci jigéen ñi képp koo xam ne bindkat nga rek di jigéen ñu ngi lay sàkku nga bokk ci mbooloo mi nga xam ne moo di Fawaa'id Daara bindkat yi borom Tuubaa ndaxte lu am importance la ndaxte daanaka ñi nga xam ne ñoo ci bokk ñëpp comme ni ma koy waxee rek mënoon nañoo bind lu yàgg waaye bokk gi ñu ci bokk dafa tax seen bind chaque jour ak bind bi ñuy continuer di bind muy gën a amélioré wu képp ku ci bëgg a bokk nag da fekkente ni jigéen ñi da ngay jokkoo ak numéro bi nga xam ne moo di 75 012 52 99 su ko defee dina la laaj lépp loo xam ne mooy charte yi nga xam ne moom la ñu war a bokkee ci groupe bi mooy nga bind benn Muhammadu Rasulullah wala xasida Sohna Ilahi teg ci nag nga teg ci dagg carte membre nga xam ne noonu la ñu bokkee ci biir mbooloo mi. jërëjëf soxna Amy Cheikh ñuy fàttali ne moom moo jiite soxna yi nga xam ne ñoom ñoo bokk ci kuréel gi nga xam ne mooy Fawaa'id Daarayni di liggéeyal sëriñ bi ci wàllu bind muy bindum loxo mu nekk lu am solo lool nag ndax bind dafa bokk ci jumtukaay yi nga xam ne dafa mën a sàmm xam-xam waaye itam dafa mën a sàmm ndono te ñuy fàttali ne sëriñ bi dafa def liggéey bu rëy ci wàllu bind xasida kon yellu na jaadu na ñu am itam ñoo xam ne dañuy gën a wéyal liggéey boobu di gën a tasaare mbind mi ci seen loxo ñu li leen ñaanal suñu borom defal leen tawfeex ñuy fàttali ñu ngi fii ci seen bii di Daaray Kaamil di jàllale li nga xam ne moom mooy xew-xew yi nga xam ne mooy xew ci bisu journée xasida bi nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadul Mountakha woote kon ñu ngi daaneel foofu suñu kàddu boobu beneen yoon. yaxuudu xatti li sihaahi sanadi hubbiya lil haqqi wa buudul fanadi